gouvernement aji la bu mu fi agné kérok batay heure bi lay bañ assalamualaikum aja ki na mo na la xana dem nga fi jogé dina fi gej nak ndax sama tanki dañuy metti sa escalier yi mom moy lolu sama garo bax bi no def mère aji geuy jogo di ba ma tarbalé ma sama Mama tay mom bala ma fi joge tay di ma xou secret sama secret cette épice épice wow cette épice bouillon 100% naturel am gingembre anis étoilé coriandre cannelle muscade poivre ak corompolé ken dama ko wax ñaan yow mi di jamba tank yu metti jappal ni ak cette épice takaliko nga ak metti mixer cette épice adopter le bouillon naturel pour une vie saine As yow fan nga ne yow lay laaj fan nga ne yow as limay laaj yomuna fan nga nek la wax fan nga ni li ngay wax leeru de fan nga nek na leer su keur gel as ya ñak fayda as yow lu toll ni wéru koor ñu ni la taqribu zina bul lal bul jégué jigen fi ne xol sa da nga wara xor rek seug nga dem jakkal ak mom as mané même bu féké ci sal ngeen tok as gis nga am lom ni dafa rafetul as yow tejji bo togon yow ne ca ndaw sa ba xaji ni ñi def nga cyang bo cyangé as say mbokk tim lak sa cyangay ah wéru koor lañ nek dé as conférence amna fi té nga ñew ba lolou yu fi seytane la ñu ci lu bax li tay ñepp ñu oustaz bek imam bek ñepp dañ fi dajé wa baxna dama di seen nit rek di xol ci lo ne ak di la defal lu bax comme lolou nga ci wax amul problème baana wa ci kanam mo man dama lay wax ci ki rek doma ci dama lay wax mom di lu bax rek la djublu don sama yon nek ay kuma koy netale kuma koy wax man duma sa fen kat balay netale voilà duma sa fen kat nga bu ko waxal man nga fexé de nga maam organiser jotaay bu melni imam wax deug yalla ñu lay wax bismillah dalal jamm jerejeuf ci sa bir kër jerejeuf ndax fi sa kër wallahi waaw at mu jot dañuy baxo diko def deug la machallah waaw dila wo ci wéru koor wi ngir ngay de nga am dolli njabot gi de nga am yok xam l'islam machallah
waaw ngir gën ci ngoy rawati na nak mu nek wéru koor donc sa téway bi dañ ci bék lol di ci sante yalla wax ji nak duñ ko guddal ndax yow luñu bëgg dëgg di contane ci yow bu baax di la wax bismillah imam abdou aziz أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ناصر الحق بالحق وعلى آله وأصحابه أجمعين موكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام جناو بالله نيو السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام تبارك الله سنجريما جاري تي ياو زيار لا بو باخ باخ مو ملني ليغا ووتي كين ووتي وول لوكو گن تي ويرو كور ويرو تيد بي ويرو ماغ nga ووتي في غير وقتان وقتان لان شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس برب سبحانه وتعالى نينا لو غيس امنا لوكو سوبيريير بيسي امنا نو سانغ ويري ييت امنا نو سانغ كوم ني جيمي امي سانغ تي سين سانغ موي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد بيريما ويري تاميت كذلك نون لان امي سانغ سين سانغ نا موي سانغ موي ويرو كور يالا نينا يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام من يالا ما فراتال تي يين الصيام جامو سيريري نك بون ياكار صيام موي تيو صيام بي دي دي صيام موي وور ويرو كور يالا كو فراتال تي نون ام نانيو خامتيني تيم تيم غاني صيام رك تبارك الله ني جابني اب تيب لا داي ديديت موي وور ويرو كور كما كتب على الذين من قبلكم كوم نيكو يالا فراتالي سي ني نو جيتو وون واو دا فا ام بن واي بو ني تودي سامون سي جامونو يوننتي بي صلى الله عليه وسلم يوننتي بي ديكو نيتالي ني ني سن بيريما سامون دوندنا 83 عام واي ليمو دوند ييب بيتيغ ييب داي خاري دي وور غوديغي موي نافيلا دي جامو يالا ديف كو pendant 83 عام sahaba yi tabarakallah comme ko ñom dañu bëggoon lu baax mbébétone am comme li samon am tabarakallah ñu ñew wax ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam niko samon de liko yalla baxé ah buñu sañon be am ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam yalla xamal ko niko amna wër buñu tuddé wër koor amna benn guddi dong bu fa nek ko magal imanan waqtisaban غفر له ما تقدم من ذنبه كيب كوكو ماغال ام nga tuyaba bu tollu ni samoun lamu amone te lolou mi ngi nek ci wéru ko alquran bi nga xamanteni mo gën téré yépp wa fasikhun li jami'iha khayru ma yutla wa ma yuqal luy way di nguñum nguñumi alquran ci gën manam lepp loy wax rek lu meunti don alquran ci geur te alquran bobu yit mi ngi wacc ci guddigi wala ci wer wi di weru ko ak yenen yo xamanteni dal day deugal yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam wa alhamdulillah alhamdulillah oustad de doguma la ba yalla bu la de dog ma sha Allah tay sama xol dafa set alhamdulillah rabbil alamin ki day wax deug yalla ndax wax deug yalla fi sa sama cieur ndax buntu ba sécurité bi la wara top waye dafa ñew ne ma man kat dama bëgg waxtaan ak yow mu def lo xam nak man wax dëgg yalla ngeenal la ci man ndax gëmon na ni keneen mën nako bam dess sama jëm ju xébu ji mu ñew waxtaan ak man ne ma man day dama bëgg dugg ci diiné l'islam ni nit ñew ni day dugg ci l'islam jaar le ko ci fat loolu ma fayam o sa do ma ngi sant yalla dama tok ne dafa bëgg tuup maniko nak tiyaba jik ma di yalla jek yi yalla ko yalla fay degal imam di loolu upp na jo bismillah exil yawi tabarakallah ñun kat ci diine seug bi ma lan doon waxtaan te li
ken duko diine genné ci diine bal moy diine sax deug la mu melni li rek doyna waxtaan deug la li tamit xéewal la wa xéer bu bu japp ñaari picci la tabarakallah yawit xawma sax tour bi ndax tabarakallah ji waw waye dal yow bayil joy ndax li nga def ni alquran neena li an yahdi allah bika rajulan wahidan khairun min ad-dunya wa ma fiha yam ti bi lol la wax neena yalla jaare ci sa jëm ba ben way juk duggu ci l'islam neena mo geul aduna ak la ci bi wa kon tabarakallah kon wa ngudde wa kon bo yow sa waji mom ci gan diina la nekkon ma geumul dara mom geumul yalla geumul yonentib geusul geumul bisu penj geumul bisu taxaway ba geumul arafat geumul makka geumul medine wala geumul dara bokul den diine wëru won ci genn diine ah kon bok duggum ci l'islam moy li gën ah imam xana kon eh machallah tubal ko rek machallah kon comme ni mako waxe sank rek dañuy du joggu ci ndax lepp gennul ci diine gi su ko defé inshallah ñu jublu ci dañu yegg ni fi mu tollu ni bal ba kéro ñuy jug rek tabarakallah ay yool rek ay xéewal moy doté ko suñu kaw ndax li tabarakallah dikki ñu señ bi no tudon parin you say what mom ki la tuddu angale lay la no tuddu wa wa man tom la tuddu tom achal leg bu ko defé ah ñu jublu ci té mbirima da di kay tuubal tuub nak dafa am ay charte tabarakallah bu ko defé bu ko tuubalé wa paré yeen ko fexé yobbu daara ja ca fama nek tabarakallah jangal ko walu diine su ko defé inshallah après tamit warna watu tabarakallah jangal ko tamit mbolem yi nga xamanteni moy aju ci walu diineem ci carte nu yalla su ko defé ñu djublu rek ci tuubal ko wax ko ñaari baatu sédé yi ci dess inshallah bu ñëwé daara ji rek dina ko jangal bu soobé yalla inshallah bu lolu wéso yi alquran neena wala tanabazu bil alqab بئس الاسم الفسوق بعد الايمان واو بو دوجي تي الاسلام نا كوم كو داغي دوج تي لير تور باغا يوري وون تبارك الله دنجاي سوبي ديم مينغي ووت تورو الاسلام واو كون تبارك الله لول تامي ابري دان خول ان شاء الله تي كارت نو يالا تور بون كاي تودي ان شاء الله واو سيغ بي كون بوكو ديفي ني جوبلو سي باتو سيري خال اشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدًا رسول الله تبارك ما شاء الله بس نيكي تاي تبارك الله sen nga wicc ci ay bakkar bis niki tay besan nga tak bis niki tay l'islam ciub na la sibghatallah wa man ahsanu min allah sibghatan bo xese ba dugg ci l'islam tabarakallah ah li mbekté la jarul joy tabarakallah bu ko defé ñu jox ko tour ndax kan ku dugg ci diiné waaw su fekké ni tour ba nga yoron mengowul ak diiné l'islam dañ lay utalat tip deug la kon bu ko def sen jaay lo xal waaw yow ngou ndax am nga ci xalat comme yow mi nga xamne ci yow lu jitu man dama koy sakku rek ki dafa am tour wo xamne dama koy yag beugul tudde nit tay ji suma amone dom kokku la koy tudde suma amate dom tek ko ci dom duma am mom la koy tudde kan la ngour abdullah ngour sa ngour da xam nga koy abdullah bu wer ah lo xam ci mom abdullah bi ci jambar gi Abdullah ci diine Abdullah xex bi na rekal l'islam deug na biñu tolé padar Abdullah dafa taxaw jakam ak yeferi di ray par ñet xamna li nane c'est l'émission lool la ko mëna jappé tax tabarakallah bo démé señ birima ci alquran yalla mi ngi fay tuddu ben sar tuddé ko ki mu wax légui nga commencé tabbat yada abi lahab wa tabba ci alquran waaw abi lahab non nak señ bi dafa donon ko bon nak waaw
lepp luy safan wax nako yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lepp luy khas ak luy ñaaw wax nako yonnati bi kima ko tekki la djub dedet saxa koku du sahaba du nit ku bax te nak alquran neena nak nit bu tuube señ bi reuma nañ ko tuddé tur bu bax tur bo mum tur bu bono bon la xam nga luy leheba moy tak tak allahu akbar ma aji lax bu mu fi agné kérok batay heure bi lay bañ assalamualaikum ega ki neena mon nala xana demb nga fi jogé dina fi gej nak ndax sama tanki dañuy metti sa escalier yi mom moy lolu sama garo bax bi no def mère aji geuy jobo di ba ma tabale maximum nama tay mom bala ma fi jogé tay di ma wax sa secret sama secret c'est épice épice wow c'est épice Bouillon 100% naturel. Am gingembre, anis étoilé, coriandre, cannelle, muscade, poivre ak corompolé. Yow mi di jamba tanku yu metti. Jappal ne ak cette épice. Takaliko ngak metti. Mixez cette épice, adoptez le bouillon naturel pour une vie saine.